أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم مقاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لدى العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo jëlee ko ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu defoon ko ca njàngaleem mu sell moomee te yéeme lool muy tomb yooyu mu daan jàngal lenn ci ña nga xam ne ni teg aliwu ci seeni tànk weesu woon na wala di leen bindal mu leen daan jàngal yàlla di leen jàngal àdduna di leen jàngal diine ci ay tomb yoo xam ne ni ña jàngi woon ci téere yee sax bu ñu masaan ñëw dañu daan sàkkuwaat xam-xam boobee ca ñoom muy xam-xamu xikma bu amoon solo Sëriñ Tuubaa dafa mas a woote ba ñu bari wuy si ko ba ñëwee mu daal di leen di tombal ñeenti tomb ne leen kaay leen ma wax leen li nit am te kat ñett yépp dana ko ñàkk dese benn bi lu mu yàgg-yàgg daal di jël loxoom bu tedd ba teg ca tomb bu njëkk ba daal ne nit de boppam la am tegaat ci ba ca des daal ne ak i mbokkam tegaat ci tombub ñetteel ba daal ne ak alalam tegaat ci tombub ñeenteel ba daal ne ak jëfam waaw daal ne nit boppam la am ak i mbokkam ak alalam ak jëfam nee na boppam bi saa bu tawatee ba xàmmeetul jongama ju rafet ak ñam wu neex ñàkk na boppam ay bokkam a fa sës nee na bokkam yooyee buñ ko taxawoo ca tawat ja ba jébbal ko boroomam ñàkk nay bokkam alalam a fa sës alalam joojee buñ ko ca fayalee ay borom ay ndonom doonu la ca des ñàkk na alalam jëfam a fa sës jëfam joojee bu dee lu baaxa ca lay tàggoog naqar tàbbi ci bànneex ba faaw jëfam joojee bu dee lu bon la ca lay tàggoog bànneex tàbbi ci aw naqar ba faaw yàlla nañ ci yàlla musal loolu yi nag ku ko déglu te bàyyi ko xel doy na sëkk ab yóbbal ndax lépp a ngi ci biir mas nay jàngale it ci tomb yu tedd yooye sëriñ Bay Jaxate am xaritam bu mu fa àndal boo xam ne ni xëy na sax jaayante wutoon ak sëriñ bi bokkutoon ci tarixa bi waaye jàngale ga sëriñ bi jàngale neex na ko dugg na ko duggin woo xam ne ni tax na mu ne sëriñ bi jox naa la aw sàll ne mooy aw fas sëriñ bi daal ne wool leen ma ko ma jox ko sàll wu gën wi ma jox mu ñëw mu ne ko kaay ma jox la sàll woo xam ne nii boo ko wàccut dana la cëppeel àjjana daal di tomb ñetti tomb bu njëkk ba mu tuddee ko li mat a def ñaareelu tomb ba mu tuddee ko li matul a def ñetteelu tomb ba mu tuddee ko li ëpp a def daal ne ko li mat a def mooy jaamu yàlla ndax moo lay jariñ àdduna di la jariñ àllaaxira li matul a def mooy fo ndax du la jariñ dara àdduna du la jariñ dara àllaaxira li ëpp a def nag mooy yàlla ndax moo lay teg gàcceeg àdduna di la teg gàcceeg àllaaxira yàlla nañ ci yàlla musal
wax nañu ne bi mu waxee loolu tombub ñetteel ba daf ko tibbu sànni ko fu sori. kon kooke saa boo déggee am njàngaleem la cay feeñ mooy jaamu sun borom, la cay feeñ mooy tawxid, la cay feeñ mooy imaan, la cay feeñ mooy islaam, la cay feeñ mooy ixsaan. kon yàlla na sun borom defal tawfiixuk ñu di ko dégg te di ko roy, sun borom dimbala ñu itam ñu mën a tegee ci yoon wa te bañ koo wàcc ci darajay Cheikhul Xadim. xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo, cere ji waaw day sekki, moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ. kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñépp tiim ko, ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqiya illa billah, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.